maa ngi ji nga xam ne nelaw de. mi ngi si néegam de. waaw maa ngi ci yoon ma nag. waaw comme li ma la waxoon bi damay dem mission dana am nag weer. waaw weer lañ def ci kayit gis man sax juróom benn weer laa bëggoon. xam nga mission moom lu mu gën a bari rek nga gën a bari xaalis. loolu de am na waaw léegi nag maa ngi dem. mais xale yi bu leen bàyyi ñu taxawal ci mbedd mi. waaw sooba yàlla duñ dem fenn. su ma ñëwee dégg ni xale yi génn ci mbedd mi dinaa ko digal yow de dégg naa saa yi mu tukkee da ngay bàyyi xale yi ñu fi ne ci mbedd mi di foofu. kër gi nag 6 heures tëj ko 6 heures tëjee ma sama kër mag xale yi mag ñi bu kenn génn. dégg naa da ngeen di baal lu ñu ko def yow dégg naa da ngeen di génn di baal yow yaa ndey ñu. papa baaleetuma de. ndey ñu. ndey ñu ngi si néeg. ndey ñu. naam Ndiaye. yaay bon maa ngi nii damay tukki na mais kër gi bu ko kenn génn. kenn dem fenn waaw bu kenn génn kër gi. yow 6 heures bu saa bu tëjee kër gi tëjee ma kër gi wax naa li ma la. jox na maa ngi dem. ku ma fi seet nag nee na damaa tukki. waaw. waaw Ndiaye yaa ngi dem nii. waaw maa ngi dem nii mooy lan lu ma tàggatoo nga ma yaa ngi dem nii. Ndiaye da ngay dem bàyyiloo fi dépense bàyyiloo fi dara si kër gi. dépense yow moo waxtaan ak yow bii ci guddi ñu ne yoruma xaalis même argent de poche aw ma ko demal ma ca saa mu lebal ma dépense bu ma ñëwee dinaa la ko fay dinaa ko fay ma wax loolu ba ñu d'accord ci gàddu may dem léegi la taw ngaan ma dépense amul ci kër gi. sama yaay. waaw sama yaay dafa yor xaalis sama yaay moo ñu daa dimbali wante nijaay tey yorul nag sama nijaay yorul sama yaay yorul dara. danga caa dem ba mu ne la yoruma dara. Ami Diouf laa yónni woon. kañ nga yónni Ami Diouf. ci suba laa ko yónni. déet ne yow koy tàmm nga su ma bëggee dem rek nga takkal ma pot ay pot indil ma wax ju dul jeex ndey Diop bàyyi su may dem di tukki nga di ma toftal ay wax te lii waxoon nañ ko maa yow bi ci guddi ba d'accord ci condition ma xëy di wax la wax di la tàggu nga naan ma sama yaay amul xaalis dugg na fi génn fii di ma takkal ay pot te yaa amul nag dinaa dem ke sama yaay mu lebal ma xaalis. sama yaay yorul dara te yow yaa ngi dem weer ngay am si àll bi te ouverture école xanaa si àll bi lay fekk tax te xale yaa ngi seen dara sotteegul. man sama yoon nekkul ci université de classe man damaa jàngee ko. waaye ñoom ñooy jàng. bu ñu dee jàng te parce que ma la jëloon. sama robe bi daa furi. nga suuf ko. suuf waaw nga suuf ko. waa papa ensemble bi ma la waxoon. sama yoon nekkul ci ensemble waxoon Tabaski li ma la jël Tabaski mënu ma xotti ko ni xool Tabaski du xotti université de classe aw ma ko. wante papa yooyu yàqu na. bu yàqoo yaa xam yow yaa fa xale jël boobu sama kaw ñu dima créer problème waaye du ma ci boole wax ba mu ñëw naa régler sa problème man nijaay man daal man xama si léegi nag si loo nekk nag man sama dund gi dee sax a gën ndax danga ma yoru bàyyi woo man damaa sonn. ah bon sonn naa xale sonn nañu. jógal ci biir. man dëgg-dëgg ci biir yow gaaw naa nag de muñ naa bay bëgg a dee damaa. Ndey Diop nga ni man yoruma la bàyyiwuma. yoroo bàyyiwuma dinaa la woon nag ku ñu yorul bàyyiwuñ ko naka lay mel yow yaa ñàkk jom. si nan. di nga ko xam nag. looy def nijaay. di nga ko xam yow la ci suuf taw wàccal la taw ci suuf. yoruma. Mali kenn may la woon mbaa ñu tan la may ñu tan la ko du sama man nga ru wala yow mu mo sama trop sa kanam njaboot xale yow foo ñëw naa def problème mo dara la wax ñàkk fayda way bëgg a dee yow yoroo digal sàngoo ko woddo ko naan ci Ndey Diop jógandu ci néeg bi la fa am nga takk gaaw du soobee yàlla nga xam ne góor la ko may góor dina ñëw tax seeti bu soobee yàlla ba nga xam loolu yow Mali Ndiaye yéen ngay ñàkk fayda yaa ngi leen di liggéey yow nag sama mos a ko toog lay teg yow yëbaatoo yow ma jox la rendez-vous ma toog heure bi doog a ñëw xam nga sama jàngoo ji rek moo fi nekkul ma def xam-xam saa yi muy bëgg a tukk rek mu di ma ree coow waa nañ dem xanaa ma laa wax dem dafa doon teg ma la ba pare day bët bi dem laa ko bind 1,500,000 au porteur laa ci def man nga ko jëlee si ay mën na ko jël. man de Malick Ndiaye maa jaaxal yow nga takk bay bëgg a dafa takk sa jabar di nga xam ne day taxaw. waaye dinaa ko fas yow lay fas dinaa ko fas maa ngi ñoo tolloo. xale yu ndaw yi dañoo xew. waaye léegi mën nañoo dem. avion laay jël fay placé. waaw. yaay. maa ngi nii si wàll. maa ngi nii. maa ngi koy jàmbat boobu ba léegi. ci ay mbiram laa nekkoon. man fi ni waaj naa fay sax damay waaj a dem ngeen ni Thiès laa dem. te mënuma koo wax. bañ laa sonal rek yow ngay dem bon bu ma ko waxtaan yow laa bëgg nga di ma sonal aji di ma sonal lu ma indi fii. waaye xam nga ne góor gu nekkoon nga leer na ma ne la su ma la ko waxee lépp loo ci man di ko ci def. non. waaye xam nga ne rek lay. dama ni man bala maa kontaan nga am problème ma réglé ko. laay jooyatuma doom. waaw ndax yow Ndiaye.
daa jox ñaari junni ah. ay waay man na ci bañ a déet kii da koy paase paas la. waaye nag ka sama course gi moom gannaaw yàlla moom foo toll rek del wax amin ndax moom maa ngi ñaan maa ngi la ñaanal may ñaan moom yàlla na ko yàlla nag te yàlla bu mucc sa doom yi. amiin yaa rabbal alamin xanaa nga def tàmpaatu ya tàmpaat ko sànq ba day maa ngi koy xaar gisuma damay ragal ne nag ni jaay ma ko tere waaye bu ci kanamee bu ñëwul ma dem maa ngi waay c'est ku baax la ah sama yaay la dese léegi nag ah kii moom bu ma ko amee naam goro bu baax waaye sama goro bi day bokk sa goro ba tey waroon nga ma fekk maag moom ay kurpeñ la ma doon dóor barke ma lan yu may xëy ndey yaay ndey jo ay kurpeñ la ma doon dóor waaye xam na bàyyi ma ko ne ma ko bàyyi naa la yàlla aji maa ngi dem bala ngaa dem nag da ngay jël xale yi yóbbu leen sa kër maam dégg nga kon boog sama goro waaw sëy mango bu yàgg nag baa doo fa la du ma ko naan ñu xam naa kàttu lu ñam bu waa aji nag ma topp loolu sama goro bu baax de dégg nga li ma la wax te nag bu dara seet maaleykum salaam yaay moo baax soxna si baax gën maa rek waaye Faa Ndiaga Roqay da nga doon dem di xaaru yow soo wane ma lay xaar gisuma la damay ragal ne sa nijaay la tey yow ñu waxante li ñu waxante pare ngay dem di xaaru nu nuyu sa goro Ndiaye la Fall ak kii mooy sama goro waaw Ndiaye jaata Ndiaye ama de kontaan naa ci yow ni de laa ko bëggee waaye sama dooma mel noonu xamoon naa lu baax rek lay wax waaye nag dem bokk ci yoonu waaw kon bokk aji kala wax la ko ma sant yaa sant déjà yow doo àll bi dina raw loolu loo tax nga ne ma xoolal kanamam dem na ne muus moo ko fi fekkaat nag ñett nañ ko moom set xanaa dañ koy jekkale rek tey doggali ko boobu xam nga mu tànk mu day dégg nga li ma la wax wutal nañ la kenn ku bees pour naa kenn ku bees yàlla mbaa di seet am problème xaalis non non xam nga mais non bul mën a bul mën a bokk bu fekkee am xaalis ma jox xaalis ma jox du loolu sax affaire kër gi rek la ma doon wax xam nga rek mais moom ah waaye bul mën a nañ dem bon dem il est l'heure xam nga avion moom ñu xaar avion ngay jël avion la jël fay naa place yi fi ñu jëm noonu Cap Skirring wala ñu dem ñoo ko la Koba c'est man je préfère ñoo ko la Koba bu ñu demee ma jënd la fa ñaari gaynde doomu gaynde yu ndawee bu ñëwee nga di ko fay fi mais jar nga ko yow doo ngay niroog gaynde sa moustache fii yi waaw aji la wax ni xam nga maa ngi xamal sa bopp waaye tey nag dinaa la wan yaay kan wan la it maay kan nga xam ne dama ñàkk fay da ko day ni màggat mu day ni yow ma ànd ak yonaan maa ngi dem ay Cap Skirring nag ñëpp la ko ba yow defoon naa ne soo tuddee ba xaaji guddi ñu yee la say nelaw sa ne la aji mi naan ak yow ñu ko la ba doo ko gëm maa ngi lay wax ni ah xam nga li may wax xaaral ma ñu Tafa chéri mais ñëw leen paa bi daanu si la yow ah bon mooy mil waaye fii kii moom jantal paa la sax gis nga ko de loolu mu demee naaj jaar suñu chéri nga ci sama séeri moom la de waaye séeri ko ni mu demee nag xoolal mooy xool et puis jaay yaa ngi xool paa bi paa bi kay moom dafa kii moom dafa coofe sax paa bi dafa bëri da nga coofe tuuri man nii laa ko bëggee mais Tafa est-ce que xam nga paa bi lu mu wax lu mu wax rek paa bi nee na ñoo ko la ko balee dem et puis day jënd ñaari gay na xaw ma naan ma dañuy jël avion fay tout kon ah fii bi loolu dëgg bu la xoolee dëgg paa bi mooy bëgg lu neex non non toujours xoolal nag ak leeral bu grave su bi copine bi saay saay la ñu ma tudd dem ngeen tax ma lu jaar paa bi laa tudd jaara jaar bay wax neex na jaram dem ngeen tax lu paa bi kon nag séeri ko kon ci biir waaw mbaa du ngeen yàgg ci biir mais aji nga gaa wax fii jot na de waaw góor yow mag mu toll ni yow doxaan rek nga def seen métier waay topp xale yu ndaw yi nga xamal yow góor mënoo bàyyi doxaan xanaa te doxaanu mu xaalis ah sama vie privée si yoon nekk ci nag du ma seen morom ah waaye ñàkk jom aji man ngi boole ay wuñ attention ñu duñu ay bandi duñu ay wuñ yow ak ñu mel ni yow yaa di dox fi aji aji yaay saay saay yaay lay def et demee lay def mu xot sama moom sa bi mel ni gël na kii sama cëri jabar yi jaay indil ma rasoir ak ciseau lan indi nga tëdd sama yëf yi yow aji man ngay boole ak ay woy ok sëñ Diop man ngay boole ak ay woy dugal salaam mi non non
ma ñàkk sama ndey bàyyi naa doxal dootuma doxal bàyyi leen ko. wóor na bàyyi ma doxal. ba tey mujj na tey la mujj tey ma ñàkk sama ndey. loolu dinañ ko seet. yow bu leen ma wat waay yow bu leen ma wat waay yaa ngi dëgg sama kër rek waaye si la bu leen ma wat waay ma wat yaa may wat waay mag la sama leen waay ma ñàkk sama ndey bàyyi naa doxal tey laay mujj doxal bàyyi bu leen ma yaakaar naa grand bi laa ba xool ko. du ma ñibbi du fii laay dee du ma ñibbi di nga ma wat ba mu set di nga ma wat ba mu set ñi lay jël ñu ne man dama dox. du ma fenn laa demul dama ma wat ba mu set su ma génnee. et puis di baax war na mën a danse moom Pape. góor gi war na mën a fecc. mag mu dee man nga def sama karaw gi nii lay jaadu. dama ni góor gi ay woy nga ma booleel yàlla gis na la yàlla na sama bu di nga fecc wala fecc ah. maa ngi fecc maa ngi fecc ah. fecc bu baax la ndaw. maa ngi man xam nga ma ko ah. di nga mën a def musique bu fort mënu ma très bien. Tabaski li ma la njëkk tabaski mënu ma xotti ko ni xotti tabaski du xotti ko ci Dakar aw ma ko. wante papa yooyu yàqu na. bu yàqoo yaa xam yow yaa fa xaalis leen boobu sama kaw ñu dima créer problème waaye du ma ci boole wax ba mu ñëw naa régler sa problème man nijaay man daal man xama si léegi nag si loo nekk nag man sama dund gi dee sax a gën ndax danga ma yoru bàyyi woom man damaa sonn. ah bon sonn naa xale sonn nañu. et jógal ci biir. man dëgg-dëgg ci biir yow nijaay naa nag de muñ naa bay bëgg a dee dama. ah Ndeye Diop nga ni man yoruma la bàyyiwuma la. yoroo bawoo ma. dinaa la woon nag ku ñu yorul bàyyiwuñ ko naka lay mel yow yaa ñàkk jom. si nan. di nga ko xam nag. nooy def nijaay. di nga ko xam yoruma ci suuf taw wàcce la taw suuf ci suuf. yoruma yorul nag. sama nijaay yorul sama yaay yorul dara. da nga caa dem ba mu ne la yoruma dara. Ami Diouf laa yónni woon. kañ yónni Ami Diouf. ci suba laa ko yónni. déet ne yow koy tàmm nga su ma bëggee dem rek nga takkal ma pot ay pot indil ma wax ju dul jeex. ah Ndeye Diop bàyyi su may dem di tukki nga di ma toftal ay wax te lii waxoon nañ ko maa yow bi ci guddi ba d'accord ci condition ma xëy di wax la wax di la tàggu nga naan ma sama yaay amul xaalis bi fi génn fii di ma takkal ay pot te yaa amul nag dinaa dem ke sama yaay mu lebal ma xaalis. sama yaay yorul dara te yow yaa ngi dem weer ngay am si àll bi te ouverture école xanaa si àll bi lay fekk tax te xale yaa ngi seen dara sotteegul. man sama yoon nekkul ci université de classe man damaa jàngee ko. waaye ñoom ñooy jàng. bu ñu koy jàng tabaski lu la jëloon. sama robe bi daa furi. nga suuf ko. suuf soo waaw nga suuf ko. waa papa ensemble bi ma la waxoon. sama yoon nekkul ci ensemble waxoon. maa ngi xanaa day nelawati. mi ngi si néegam de. waaw maa ngi ci yoon ma nag. waaw comme li ma la waxoon bi damay dem mission dana am nag weer. waaw weer lañ def ci kayit gis man sax juróom benn weer laa bëggoon xam nga mission moom lu mu gën a bari rek nga gën a bari xaalis. loolu de am na. waaw léegi nag maa ngi dem mais xale yi bu leen bàyyi ñu taxawal ci mbedd mi. waaw soobee yàlla duñ dem fenn. su ma ñëwee dégg ni xale yi génn ci mbedd mi dinaa ko digaale yow de dégg naa saa yi ma tukkee da ngay bàyyi xale yi ñu fi ne ci mbedd mi di foofu kër gi nag 6 heures tëj ko 6 heures tëjee ma sama kër mag xale yi mag ñi bu kenn génn. kenn du dem dégg naa da ngeen di baal lu ñu ko def yow dégg naa da ngeen di génn di baal yow yaa ndey ñu. papa baaleetuma de. ndey ñu. ndey ji mi ngi si néeg. ndey ñu. dama lay rey man xam nga dama lay rey maa ni kenn may la woon baal ñu kan la may. du sama man nga ru. wala yow mu sama trop sa kanam njaboot. xale yow foo ñëw naa leen sa problème. dara la wax ñàkk fayda bëgg a dee yow yoroo digal sàngoo ko woddo ko naan si ngay jóg jóg a dugg ci néeg bi loo fa am nga takk ko gaaw du soobee yàlla nga xam ne góor loo ko may góor dina ñëw tax seeti bu soobee yàlla ba nga xam loolu yow Malick Ndiaye yéen dinañ ñàkk fayda
ngeen déglu déglu yow nag sama mos nga toog lay teg yow yëbaatoo yow. ma jox la rendez-vous ma toog heure bi doog a ñëw. xam nga sama jaago ji rek moo fa nekk lu ma def sànqal saa yu may bëgg a tukki rek mu di ma ree kaw waaye nañ jëm. Ndiaye. yaay bon maa ngi nii damay tukki ah mais kër gi bu ko kenn génn. kenn dem fenn waaw moom bu soobee bu yàlla. kenn génn kër gi. yow 6 heures bu saa bu tëjul kër gi tëjul ma kër gi wax naa li ma la. bu ñu dem fenn. jeex na maa ngi dem. ku ma fi seet nag nee na damaa tukki. waaw. waaw Ndiaye yaa ngi dem nii. waaw maa ngi dem nii mooy lan lu ma tàggatoo nga ma yaa ngi dem nii. ah Ndiaye da ngay dem bàyyiloo fi dépense bàyyiloo fi dara si kër gi. dépense yow moo waxtaan ak yow bii ci guddi ñu ne yorul ma xaalis même argent de poche aw ma ko demal ma ca saa mu lebal ma dépense bu ma ñëwee dinaa la ko fay dinaa ko fay ma wax loolu ba ñu d'accord ci kàddu mooy may dem léegi di la taw ngaan ma dépense amul ci kër gi sama yaay. waaw. sama yaay dafa yor xaalis sama yaay moo ñu daa dimbali wante Ndiaye tey